لا إله إلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Oh my God. Oh my gis ngeen oto yaa ngi ñëw ba tey gis ngeen gaa yi ngi wàccee su mu toog lee ay oto yi wàccee barke alxuraan wàccee Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. da ngi gis li moom kenn nettali moo ko tey moom maa ko dund tey yéen a ngi gis Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. gis ngeen gis ngeen moo nii ay xale yu ndaw gis ngeen dañuy yanu di indi gis ngeen waaye sonn na nag tey waaye tey ji lañ koy sonkorisé ba mu xam ni lépp dëgg la. alors xoolal ko mais Babacar bu ma def xoolal Babacar la muy tàllal loxo. waaye ngi lii ko teel lii ko teel mun naa saar bu sëriñ noonu nee na moo ko mobilisé ak seen i pancarte lii ko teel ñun waa Sénégal dugg nañ ci rapide sambalaaw bi de xamun fu muy teeree ji gën ëpp ñu problème mbaa yi ngeen ñu ñoo fi wér président bu gën a manqué affection ci monde bi man nag damay laaj Maricone Faye ab sa foo leen ne parce que nag mënoo leen a yor seen jëkkër ji fu mu toll nekk ci mbedd mi di war affection fu mu gis ñaari nit ak ñett yu taxaw yu ne mu ñëw ñeenteel leen taxaw yëkkati loxo tàllal loxo bu loolu yëpp passé damay wax ne ñi nga xam ne ñooy sàmmandonal mag yéen it foo leen ne parce que image yi di daw ci suuf nii Bassirou Diomaye Faye tey moo demoon Tiwaawan di fa politique lu yëm nit ñi waajal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Bassirou Diomaye Faye dem naan ma ngay siyaara ji ki nga xam ne mooy xalifa général de Tidiane ba pare ñëw ci dëkk ba di politique dajale ñaari nitam ak ñett ñu téye seeni pan katt naan ñi ngay politique ci biir dëkk ba ci lu yëm ni gàmmu Tiwaawan ñi ne ñu ngi fay politique waaye nag Bassirou Diomaye Faye moom mënoon naa seetawu lay su doon dafa romb jàll waaye dafa romb taxaw yëkkati loxo li may wax ci manque d'affection bi fa ñaari nit ak ñett taxaw rek Bassirou Diomaye Faye dina ñëw ñeentee leen di yëkkati loxo kii manqué na affection nag président bu gën a manqué affection ci monde bi ñun waa Sénégal ñoo ko yor dugg nañ ci rapide sambalaaw bi xamun fu ñuy teeree ji waaye lii fa ñaaw lii bu ko Ousmane Sonko defoon tey kenn du dégg danañ wax ni dafa dem gàmmu Tiwaawan di fa politique ki dem gàmmu Tiwaawan dafa politique nag gis ngeen ko Bassirou Diomaye Faye fa daan politique ci suuf léegi nag jógee na ci suuf ci kaw lay politique parce que Baro waxoon na fi heure bu demee ci gàmm yeeg màggal yi dañuy ñaan fan nekk pour mën a recevoir seeni militants léegi nag romb nañ foofu ci biti la nekk di politique dem ba gàmmu Tiwaawan di politique lii dara gën a koo ñaaw yéen ñi nga xam ne yéenay sàmmandool mag ñi génn leen lii kenn du ko fi seetaan parce que nag Sénégal du nekk dëkk ku ma am ndey ku ma amul ndey bu dee Ousmane Sonko moo ko def Ousmane Sonko sax du def yu mel nii waaye bu génnee ñi ñu topp ko rek ngeen mu ngay politique te politique ut politigaatum ki nga xam ne nag moo ko préparé di politique mooy ko indi ay pancartam di politique te kenn ci yéen waxul nag yéen ñëpp yeneen ni muur mel na yëgoo li xaw te yéen ñëpp a ko gis image yaa ngi daw ci réseaux sociaux yi yéen ñëpp a gis ngeen waaye kenn ngaawul yéen ñëpp ngi noppi amul kenn ci yéen kuy wax lii nag Ousmane Sonko nag bu fi demoon Tiwaawan tey ndiiraan gu topp ko macha allah nit ñi génn ngeen bëgg a taxaw ne tey fa doon politique ci biir Tiwaawan fa demoon ci gàmma gu doon politique te ñëpp xam na ne moom du dem kër diine yi politique waaye bu demee ñi ñaay génn topp ko kii politique ki nag mooy ku dajale ñi indi ay pancarte dajale ñaari nit ak ñettam ñëw di taxaw di taalali loxo président bu manque affection fii laa ko gisee.